ñëpp danañ gis seen jëf yi ñu doon jëf la ca baax ak la ca bon ba ngeen xam ne yàlla moom kenn du ko fontoo 18 millions habitants réew moo xam ne nii waroon a neex réew moo xam ne ni kenn ku ci nekk buñ la dénkee da ngaa war a yem te la nga war a yem voilà ngeen fexe ba créé fi ànd ak tubaab occidentaux yi yéen seen réew amul doole occidentaux yi am doole préparé wu démb door a ñëw ñu indil leen fi am mbas voilà ngeen jàpp seen doomi réew yërumul leen de di leen torturer di leen tëj ci kër yi di leen car antenne ku génn ñu dóor la Mansour Faye bi mu demee fële ci aéroport ba kenn dóoru ko dañ na ko rek doo dem waaw yow nga génn rek di tëb di dal lu ne yaa ngi koy wax voilà nga xam ne dem Sénégalais yi dem nañ ba yëg ni Marième Faye Sall mii jooy kese ko dese te yow yaa nekkoon président de la république kan lii suñu borom wan na la boppam benn signe ngi nii ci boo xam ne wan na la boppam te taxul nag Sénégalais yërëm la de gisuguma benn Sénégalais boo xam ne ni àndagul nag yow ci lii nga xam ne ni moo am voilà man la ma waxoon rek xanaa Sénégalais lambda yi nga xam ne xamuñu lu xew voilà ànd ak yéen ndax jël ngeen seen alal ndax li ngeen leen di musal ndax li ngeen di jël di leen ko musal moo tax Mansour Faye bëggoon a dem umra ji ci li mu wax Marième Faye Sall jógee fële ni yaayam lay seeti ñaari wax yi nga xam ne nag moom dafa wuute sénégalais yi nga xam ne ak dëgg rek lañ xam sénégalais yi nga xam ne ni boo waxee rek ñu xam ñoom loolu daf leen a jaaxal seen tappale yi nee nañ ngeen bàyyi ko Sénégal dafa sérieux fi mu toll nii ndax ñin ko jox dañoo sérieux te dañoo bëgg yóbbu réew mi fu sérieux moo tax caaxaan yeeg tappale yi day jeex ci Sénégal xam naa ni ñu baree bari ñun dox ci ak ndëngte bëgguñu dégg loolu noonu voilà ay nit ñu jub bu ñu ñëwee ni dañuy jubal wax ko ci seeni kàddu te caaxaanu te mosuñu leen a xam ci ay caaxaan bay boon ngeen defaru yéen ñi dëng voilà yéen ñi dëng bay boon ngeen defaru voilà ñu jot a rëcc kay la ñuy wax dañuy jot a rëcc de chaque jour saa su nekk sénégalais yaa ngi ñaan pour ñu mën leen a teg mandat d'arrêt ba jàppale ñu indiwaat leen ci réew mi parce que fii la fi Mame Mbaye Niang doon tëb di dal voilà di wax lu ne mu wax ana mu tey ana kër gi nga xam ne ni daf ko waroon a jël ana xaay bi ñu ko waroon a jox mu ne da koy jox sëriñu daara yi ñii dañuy fontoo nit ñi rek dañuy caaxaane seen bopp ay mag ñu caaxaane seen bu leen fàtte ne nag ni alal jooju ngeen yor noonu nu ngeen ko mën a rawalee ak fu ngeen ko mën a dugal na leen leer ne alalu sénégalais yaa ngi seen ndodd bu ngeen deewaale alalu sénégalais yi bu ëllëgee yowmal xiyam bala ngeen a jéggi sénégalais yi da ngeen layoo ak ñoom ci seen alal ji nga xam ne dañ leen ko dénkoon loolu moom bay ba ngeen def ko seen bopp yi bu baax a baax te nag li gën mooy bu fekkee dalaa leer ne da ngaa jël alalu sénégalais yi te ab jullit nga te bëggoo ak topp la balay ëllëg yowmal xiyam delloo si li nga yor ndax fii moo gën a sedd fële nu jëm de fii moo gën a sedd fuuf fële nu jëm amul caaxaan amu fa bu dee jubal gii ñuy woote fële la rawee voilà kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax képp ku jël bëgg a raw ngir bëgg a gundaandaataka ndaata talax téeméeri at dund ko fi du dara juróom-benn fukki at juróom-ñaar fukki at boo ko dundee dootoo bëgg dara dootu la saf dajale fi ay milliards yi jàmbur ay sénégalais di dee ci hôpital yi ay sénégalais yoo xam ne nii wax dëgg yàlla ñu ngi am problème mu lekk am problème mu dépasse xaalis boobu yëpp yéen a ko dëxëñoo denc ko ci ay compte rawale ko ci ay kër yu kenn xamul gaaw leen ngeen delloo si ko ndax adduna bi suñ borom indiwuñu fi ngir ñu nekk ay jaayil ngir ñuy jaay doole nit ñi ngir ñu dénk ñu alalu sénégalais yi ñu ne ko dëxëñ lekk képp ku ko ci def bu la leeree ne maanaam lii ñu toog nii di wax ne dañ koy waxaat ëllëg ci kanama suñ borom voilà di jox leen am réew ngeen yàqate réew mi caxatee réew mi ni kenn du ko fi waxee ngeen ay nit ñoo xam ne nii xamuñu dara ci seen bopp ñu ànd ak yéen ci loolu ndax li ngeen leen doon musal moo tax nag Mansour Faye Sall sénégalais yëpp daan ni voilà ba mu dem parce que tamit nekkul woon sénégalais boo xam ne nii voilà dafa nekkoon ci réew mi rek dénkuñu ko dara moom luñ ko jox mu jël voilà moom ndombal tànk yi occupé woon moom bari woon na lool voilà léegi nag rapport yi Covid 19 baa ngi fi voilà ana sunu ceeb ba
voilà am na masque yi sax xaw ma sax voilà waaye loolu yëpp daal ci biir pandémie bi lay dugg voilà pandémie bi moom xaw ngeen a rey seeni doomi réew quarantaine leen ba pare di leen duma ba pare ni kenn du génn am ñoo xam ne bala ñoo lekk dañoo génn am ñoo xam ne seen kër amuñu lu ñu lekk voilà mën nañ faa jaare sax faatu yéen a tax voilà loolu yëpp lu mat a bàyyi xel tey nag nga naan am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur yaa ngi door a xam ne loolu kan yaa ngi koy door a xam yéen gisagu leen dara sax delloo si leen alalu Sénégal